woon ni APR ni Benno Bokk Yaakaar mais ils étaient autour de Amadou Ba waaw kon staff la woon ci Amadou Ba bon comme ni nga waxee élection yi déjà fa mu tàmbalee la amee coow waaw ndaxte dem nañ ba kenn werenteetul ne waa Benno Bokk Yaakaar ak APR candidat bi ñu déclaré muy monsieur Amadou Ba gis nañ ni ñuy taxawoo candidat bu nekk au pouvoir waxuma la sax candidat bu nekk au pouvoir mais candidat bu nekk à l'opposition sax ni ñu demee ak moom ci ginnaaw bi 34% am yooyu bu fekkuloon tamit comme plateforme yooyu taxaw pour mu jot si dina jafe. maanaam da nga jàpp dafa leer ne waa ñi mu àndaloon dafa am ñi nga xamante danoo génn trahir quoi en quelque sorte. waaw mais xam na am na loo xam ne ndox bu tuuroo olof mu ne an baax moo ci des. c'est-à-dire dafa am loo xam ne mënoo ko nëbb. élection yi passé 2024 ay sabotage moo am. yu leer naññ parce que ñun nekkoon nañ ci campagne bi. sabotage nan la fa demee. sabotage yi xam nga mënuloo nekk yow le candidat du parti au pouvoir. nekk ci pouvoir bi ñu ne yaay candidat bi. sa campagne ni mu démarré déjà mel lu faussé. parce que ku ne au pouvoir ne doole. non les moyens. les moyens. la logistique la logistique et cetera. donc l'animation la mobilisation. loolu yëpp pouvoir yaakaar naa ni bu ci taxawee moom pour bëgg ko. ñeneen ñi du ma ne seen bos du populaire. waaye bu fu état jaar. da leen mën a nëbb. waaw mais bu ñu demee ba gis nii mbir yi tasaaroo bon boo wootee ci région yi ñii naan la man yoruma ay fonds politique boo wootee ñii naan la di la wax ay waxu réeraloo ginnaaw yàlla man ci li ma xam ñun ci plateforme yooyu ñu nekkoon ñoo doon mouiller le maillot fexe rek que na machine bi dem yoonam. ok mais monsieur Mbow finalement li ci gën a grave sax dañuy wax ay protocole protocole de je sais pas. protocole de rebus je dirais wala protocole de camp pénal. maanaam dafa jàppande da am ñu wax ne ki nga xamante mooy président Macky Sall dafa gisee ak Ousmane Sonko donc jox leen sax jàppale leen am na ñu ko wax am na sax ay alliés pouvoir bi nga xamante ki ci mel ne Omar Sow yombal da mu nekk membre APR wax na li ni mel. te ba léegi gisuñ donc ay démenti yu fondé ci propos yooyu. waaw mais man côté boobu dama ci xaw a tey. am dégg naa ci ay wax nag. waaw fii moom am réew la moo xam ne la yàlla xam doy na protocole yooyu lu ne waxee nañ ko aussi waaye yow ki nga accusé protocole ñoom seen militants yi dinaa leen teewlu ci yenn plateau yi dañ lay xamal ni protocole boobu amu fa. ka fa toog ak ñoom di opposé wala militants yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi di xale yi ndaxte ñun tamit dañuy jaxasoog nit ñi ci mbedd mi. ñoom li leen di jaaxal bu protocole amul li nga xam ne promettre nañ ñu ko. jëm ci mbirum xoolaat ni ñu ca saytuwaat ni ñu yore woon réew mi. ak alalu réew mi ci ay ministères yu bëri wala ay directions yu bëri. dañoo gis ni xaj na dégguñu ci benn yëngatu bu ci justice def. kon ñoom seen xel daal di njortu lu demee noonu. waaye yow protocole bi su fekkee ne da nga ne protocole am na te du loo mën a teg sa loxo. man loolu dama si daal di xaw a teey su fekkoon ay këyit yoo ma indil la. ne ma lii kat Macky Sall ak dégg nga maam ak Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye ñoo ko signé woon mu def fuite nit ñi xam ko dañu xam ni protocole bi am na. waaye mbirum protocole bi man comme ñoom nee nañ amul te it ñeneen ñi na am na xaj na ñu du seulement waa opposition actuelle ñoo naan am na mais man damay déglu yenn say xale yoo xam ne ñoom ci comment ça s'appelle encore ci Pastef lañ bokk. wala ci yeneen parti yi nga xam ne nii ñoom lañ àndaloon am njorti ne protocole bi am na comme ni ma la ko waxee léegi rek ndax na mbir yi toogee. liñ leen doon waxal na diw moo lekk alal milliards yi nangam diw moo lekk ay milliards yi nangam diw moo ba ci problème inondation yi ngeen di dégg xeetum xaalis bu nekk tudd nañ ko fii léegi te ñoom gisuñu ni ñuy yaakaaree mooy dañuy xëy rek jàpp ay nit rek ne leen voilà yéen a lekkoon ay milliards rek dugal leen ci kaso bi et cetera
comme que ñoom jëfewuñu noonu ñoom li ñuy jàpp mooy xaj na ñee dafa am lu ñu waxtaane te di ñu ko nëbb. maanaam dafa dañoo bëgg wax ne foofu maanaam kii di Macky Sall dafa am lu mu wéccu ak gars yi quoi au lieu dafa protéger njabootam dafa protéger boppam mooy protocole bi rek Amadou Ba doog dem bon benn bis loolu entre parenthèses maa la koy wax benn bis dañuy toog benn réunion ci plateforme bi am ku wax ni benn politicien pour bu Amadou Ba demee côté boobu xam nga bëgguma tudd ay turu kenn politicien boobu bu mu jege Amadou Ba maanaam waxee loolu daal ma ne ko man de sama xel doy nga ma ci conseil lee waaye pour conseil politique moom doyuloo ma si ndaxte politicien boobu mu doon wax loolu Amadou Ba jiituwoo ko ci politique te ku siiw la ci politique am doole ci politique am doole ci base boobu mu nekk yow nga ne da ngay ut te boo demee bu mu la jege wala yu maanaam daal yu demee noonu ma ne ko kii da lay dóor mbot nga daanu nga bul wax jooju donc du image yu nit bi du nit moo koy yàqal image am c'est-à-dire c'est pas Macky Sall mooy yàq image yu Amadou Ba c'est pas Mor Ndiaye mooy yàq image yu Amadou Ba image yu Amadou Ba mi ngi ci ay loxo Amadou Ba nit ki sa image mi ngi ci yow maanaam na nga koy manager muy dem loolu ci yow lay dépendre ñi nga àndal mbooloo lañu population lañu donc mbooloo mi ñu xees dañ ci nekk ñu ñuul dañ ci nekk ñu gàtt dañ ci nekk ñu am doole dañ ci nekk ñu néegu doole dañ ci nekk donc yow yaa war njaboote ñooñu war a teg yoon bi nga xam ne fa la ñu jëm loolu mooy sa image maanaam plan bi ngay dérouler yow loolu vraiment man bu may gis image loolu mooy sa image boobu dara mënu la ko yàqal léegi nag que Macky dafa sacrifier Amadou Ba ou bien ak sacrifier wul Amadou Ba mais Macky mënul sacrifier il peut saboter waaw il peut saboter parce que li am ci élection yi maanaam nit mënu ko rafetlu daal waaw te boo tuddee le mot boo ko waxee ci wolof war la tudd waaw boo tuddee ci ay yeneen trahison wala sabotage xeet yu mel noonu ci loolu la ñu gis li nga xam ne mooy li palpable aussi tamit du ñu nekk ay magum jëm tamit toog fii du ñu wax ju ñàkk teggin mais tamit du ñu wax ay waxu bàyyi ma voilà gis loo xam ne c'est clair et net xam nga noonu lañ ko gisee woon voilà noonu la demee Amadou Ba bi loolu amee aussi wàcc na si terrain bi am si plus de 30% wóor la ni kii li àndoon ak moom jóge ci pouvoir bi suñu àndoon ak moom ci tàmbali bi ni ñu waxee moom la ñu ànd ak moom dem ak moom noonu ci élection yi Amadou Ba dina romb lu ëpp loolu fuufi junni yoon ak juróom. maanaam gars yi dañ ko rocce. mais c'est ça ñoom ñoo def li ñu doon def. dégg nga maam ñi ànd ak moom ci ànd ak moom ànd bu sincère. ñoo dem votel ko mooy 30 quelque % yooyu mu am noonu. waaw li nga xam ne nag ñoo lâché. waaw boo ànd ak ay nit nag dem ba ci